salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV ñoo ngi leen di nuyu baax jaar leen di dellu si waat tey ci ñi bëgg a xam seen tabi'ay wala seen étoile wala seen ay sarax incha allahu taala. laata loolu ñuy jaale kilifa yi nga xam ne bàyyikoo nañ fi di ñaan yàlla defal leen tawfeex ci barke alxuraanul karim may seeni njaboot yi fi des xolub muñ ak mën a waajit te xam ne ñu nit dañ leen di fekk waaye it yeneen doomi aadama yi wàcc yépp ñaan yàlla defal leen tawfeex ñoom it ci barke alxuraanul karim ñi wére diit mu defal leen ak wér incha allahu taala ci barke alxuraanul karim jàppandal mbir yépp defal ñépp rek tawfeex bokk ci nekk yéene ju rafet ja nga am ngir liggéeyal ko sam réew liggéeyal ko lislaam yàlla jàppandal ko ci barke alxuraanul karim ñi nekk ci jafe-jafe it yàlla suñ boroom génn leen ci bu baax a baax ci barke alxuraanul karim ci loolu nag nekk ci jafe-jafe moom xam naa ne istixfaar mooy astaxfirullah moom baax na ci lool sax ndax doomi aadama bi di def ay njuumte yoo xam ne xëy na ci bàkkaar yu mu yëgut daa bari ndax yàlla suñ boroom moo bindi doomi aadama mu nekk daif maanaam ku doyadi moo tax kon waxtu nekk rek mën nay tuub ci istixfaar loolu moom yàlla suñ boroom mën na lu nekk teyit mboolem kuy def bàkkaar it moo xam ne tuub du wees teyit ku tuub yàlla mën na laa jéggal ndax moom moo ñu wax ne bu leen naagu mbukk ci sama yërmande ba jàpp ne duma leen jéggal kay yàlla day jéggale mboolem bàkkaar rek inna allaha yaxfiru zunuba jamia laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamia kon nañuy jéggalu rek waxtu nekk waaye nag dolli di ragal yàlla bu baax a baax te moytu maanaam yi tax di yombal ak mooy yàlla yi yombal mooy yàlla nag mel na ni bëgg xaalis bokk na ci kon yàlla na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraanul karim bu ko defee kon ñu ñëw rek ci ñi bëgg a xam seen tabi'a yi ak seen étoile seen sarax yi ci ñooñu nag dañuy njëkk rek Mor Badiane bu ko defee moom Mor moom mu xam ne tabi'a bi mu am nag dafa nekk maa yu nag soo ko waxee mooy nekk ndox moom Mor Badiane moo xam loolu waaye nag moom position bi mu nekk moo nga ca juróomeelu position ba ci ñi seen tabi'a doon ndox mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na yàlla bu ko defee moom daal saraxam jënd lu mel ne essence wala lu ñu tudde gasoil jox ko baykat bu ko yittoo wala kenn rek ku ko yittoo ku néew doole baax na lool moo xam handicapé boo xam ne dafa yor moteur boo xam ne ci lay doxe waaye gasoil la koy doxal mu jox ko baax na lool ci mbiram mu saraxe tamit incha allahu taala ndem soob na yàlla jën sarax ay jën yooyu noonu rek baax na lool ci moom waaye it mu saraxe lu mel ni suukar baax na lool ci moom kilo yi lu mu gën a bari gën a baax mu saraxe aussi soow baax na ci moom bu ma nee jaxase soow ak suukar it baax na ci moom Mor mi Badiane mu bàyyi ko xel bu ko defee nag moom Mor Badiane mii daal xam naa ne su fekkee mën naa bind fatiha 1400 fois mu bind ko fatiha ma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin ba mu jeex daal loola moom baax na lool ci moom mu di ko sangoo limu 18 jours di jàpp tur yàlla wi ñuy wax xayyu loolu moom bu ko defee dina baax ci mbiram ndax moom dafa mel ni cat ak xeetu détail yooyu da ko yomb lool
waaye nag mën naa góorgóorlu yàlla baax na. bu ko defee étoile am boobu nag moom Mor Badiane étoile am boobu nga xam ne mooy mustari te tabian bi nekk ndox étoile mustari boobu nag dimanche midi lay génn benn yoon boobu dong lay génn. altine nag muy génn ndem soob na yàlla 9h bu demee day dellu si 16h te mooy 4h. talaata nag moom day génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn. àllarba mu ngi génn 10h bu demee day dellu si 17h. alxames mu ngi génn 7h bu demee day dellu si incha allah 2h te mooy 14h. vendredi nag moom day génn 11h bu demee day dellu si 18h. samedi mu ngi génn 8h bu demee day dellu si 3h moom Mor Badiane incha allah kon mbiram a ngi noonu mu bàyyi ci xel bu baax a baax ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom Mor Badiane. bu ko defee nag Aïchatu Ngedde maam Aïchatu moo ci topp Aïchatu Ngedde kon nag bu ko defee Aïcha mi moom moo xam ne moom Aïcha kat tabia bi mu am moom Aïcha dafa nekk ci ndox waaye nag moom jafe-jafe mi moom mel na ni bari na te it foo ko takk weesu na ko jaaxle geeg difficulté yi loolu nag moom ñi seen tabia doon ndox moom mu ngi ci juróom-ñaareelu position ba pare nag bokk ci étoile bi lëndëm lool. étoile bi mooy Mariix di 7e étoile di maanaam 7e position laa bëgg wax ci ñi seen tabia doon ndox ay étoile am bi Mariix la mu bàyyi ko xel incha allah. bu ko defee nag fa tabarakallahu ndeem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom daal pomme rouge la war di saraxe waxuma vert nag pomme rouge la war di saraxe ak raisin ak banana ak xeetu boisson yi xew yépp lum ci mën a saraxe rek baax na incha allah ba ci ndox mu neex sax bu ko mënee saraxe baax na incha allah ba ci diwlin gi jigéen ñi togge su ko mënee saraxe baax na incha allah yépp daal baax na ci moom. bu ko defee nag moom fukki waaqia ak ñeent mooy 14 waaqia daal moom na xam ne baax na lool ci moom yàlla xam na ko te bu ko dee jëfandikoo yàlla mën na ko ci defal sutura ak jàmm ak salaam incha allahu taala. bu ko defee wax nañu saraxi kon ak lim mën di jëfandikoo te lim koy jëfandikoo nag bu ko dee sangu juróom-ñeenti fan lay doon. bu ko defee nag étoile am bi daal mu xam ne heure bi muy taxaw bu dee dimanche daal 1h benn yoon boobu lay génn. altine nag moom day génn 10h bu demee mu ngi dellu si 17h. talaata 7h lay génn bu demee day dellu si 14h. àllarba day génn incha allah 11h bu demee day dellu si 18h. alxames day génn 8h bu demee day dellu si incha allahu taala 3h. àjjuma nag moom day génn midi benn yoon boobu lay génn. bu ko defee samedi mu bàyyi xel ne 9h lay génn bu demee day dellu si incha allah ndem soob na yàlla 4h. kon loolu daal lu mot a bàyyi xel la incha allah. bu ko defee rek ñu teg ci Souleymane balaa ñuy daaneel. Souleymane moom alhamdulillah Souleymane moom tabia bi mu am kat naar yu la waaye étoile am Mariix la nekk ci juróom-ñaari position ba. bu ko defee nag moom fi mu taxawee yàlla mën na ko jox doole waaye nag mu léeg-léeg mu ñàkkaat ko day yomb waaye bu góorgóorloo daal yàlla mën na koo defal tawfeex ndax tabia am naar yu la étoile am nekk Mariix comme ni ma ko waxee. waaye saraxam moom bu yeboo fonk nàkk dugub ak nàkk ceeb di ko def par ajjuma loolu moom baax na lool ci moom. waaye nag yeneen sarax yi lu mel ni mburu lu mel ni mbiskit lu mel ni ay xeetu fataaya lu mel ni ay beñe yooyu yëpp daal saa su ko jekkoo moom mën na koo def ndax loolu moom dana ko jariñ lool incha allah bu soobee yàlla. bu ko defee nag bu delloo ci alquran rek dina fa fekk yaasin wal quraanil hakim innaka la minal mursalin bam jeex daal su ko mënee am daal juróom-ñaari yaasin loolu daal dina baax lool ci moom. boo defee nag bu bindee juróom-ñaari yaasin ba noppi
day bindaat beneen bu ko juróom-ñetteel waaye bi ko juróom-ñetteel aaya bu mu jot day dugal 832 boobu nag mooy poids mystique wala mooy valeur numérique wa alxaytu alayka mahabbatan minni loolu daal baax na ci moom loolu incha allah bu ko defee mu di ko sangoo ci limu 28 jours incha allah loolu moom lu baax la fajar la koy jëfandikoo bu ko defee nag étoile am boobu ñu wax ne daal mooy mareex mu xam ne dimanche bëccëg gi 1h la benn yoon boobu lay génn altine 10h la bu demee day dellu si 17h talaata nag moom comme moo ay 7h la bu demee day dellu si 14h àllarba nag moom day ay incha allah 11h bu demee day dellu si 18h alxames nag moom day génn incha allah ndem sonn yàlla 8h bu demee day dellu si 3h aljuma nag moom day génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn samedi mu génn 9h bu demee day dellu si incha allahu taala 16h te mooy 4h kon daal xam na ñu yemani fii mel na ni xaw naa guddee tuuti nag waaye yal na yàlla def jàmm ak salaam jégalu ko bu baax ci barke alquranul karim xam naa ba suba ak jàmm ci ñeneen ñi nga xam ne jotaguñ seen résultat ci ramli gi incha allah donc kon bu ko defee ñoom suba bu àndee ak dogal yàlla midi 15 ba ñuy noddu tisbaar incha allah diggante boobu dinañ ci tontu message yi ba yooyu noonu bu heure ba weesoo incha allah minuit la ñuy tontuwaat yi jëm ci wàllu ramli gi incha allah yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim